دينا الحمد لله الكريم سمنا على سخالي بفرود وسنن الحمد لله الكريم سمنا على سخالي بفرود وسنن keroog bu ko jàngale si Mouhamadoul Mountakha bi ma agsee ci laamina daa taxaw woolu ma wajal hariman amina wa kun bi ibsihi kafilan laamina mag ñi mën nañoo jàng njàngu mag ñi du xew wi du sàppi benn eeru mag rek boo ko mënee mën nga koo jàng ba addunay tukki dëgg la te heure boo jàngee day mel na tey la mag ñi yàlla na leen Sëriñ Tuubaa dal leen taxaw amiin loolu li ci firnde Sëriñ Muntaxa Géey mii di sunu baay ba muy jàng ba léegi heure bu jàngee day mel na tey la day gën a neex ku ko roy day mel na tey fi mu ne daajin bi du xew yi sunu baay la moom du sunu jëwriñ tey Sëriñ Mouhamadoul Mountakha lenn ci jëmbam da koo jël mu ganes nu waaw moo tax ma jaxasoo si naa mi dun Sëriñ Tuubaa dama ko bëgg loolu di ko yëg barki Sëriñ Tuubaa billaahi bëgguma nekk star bëgguma nekk ndaanaan xooluma kenn benn bët laa am Sëriñ Tuubaa laa ko xool lu xew baax na Sëriñ Tuubaa rek laa bëgg si naam barki Sëriñ Tuubaa dëgg moom laa engagé wu ma kenn léegi ceebu kenn ceebam rek laa soxla Sëriñ Tuubaa rek laa engagé moom rek laa bëgg maam borom Tuubaa laa bëgg lool heure bu ma xëyee damay jëblu ci moom am naa sëriñ nekk am naa jëwriñ heure bu ma xëyee rek damay jëblu ci moom xam naa ne moom laa bëgg seen ab laat dañoo wax ne gëm ak wóolu ak ragal ak yaakaar Sëriñ Tuubaa rek lan koy def moo waral nga ne Sëriñ Tuubaa unique Sëriñ Tuubaa 2 amul Sëriñ Tuubaa 3 amul Sëriñ Tuubaa 4 amul moo nu sonal moo waral dox bi yeex seen ab laata nu ko wax dane gëm ak wóolu ak ragal ak yaakaar Sëriñ Tuubaa rek lan koy def te xasida bu la yóbbuwut ci gëm Sëriñ Tuubaa bàyyil xasaay billaahi xasida daa gëm seen bi moom mbind mi daa gëm seen bi sikri wa sukri wa ridwaani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaam lillahi sëriñ day patron xasida yi lu mën a xew xasida ci seen bi la jëm ku ko jàpp ku ngoy ci moom mu yóbbu la ci seen bi ki borom bind moo waral xasida heure bu ma ko jàngee dama daan ko waxal ki la bind dama koo bëgg lool ëllëg nag ma nuyoo léegi ma ku ma mën a àndal nag bu ma gisee Sëriñ Tuubaa dama lay war man ëllëg koo mën a doon dama lay war damay daw xanaa malaaka yi téye ma sànni ma fële ay ñoom sin ma sàmba kan wala sin bàllu fàlli jeg buñ ma sànnee ma damay koo Sëriñ Tuubaa moom bu ma koy gis moom di yuuxu ma di ko wuti dama koo gisul xam ma ci moom dara man damay wax rek am ma ci xam-xam moo tax wóoti wu ma baax wóoti wu ma sell wóoti wu ma bon wóoti wu ma baax man seen bi rek laa bëgg ay ñoddeeg yooyu ay baax ak ay gis naa dara di xulli bët ku ma dem sax nga koy def ak di lii damay reer maa ngi ci seen bi dëgg la ñun wa an akuna bisra kulli ra'i malaka ni hubbu rijaalu ra'i ñun seen bi rek nu jaaxal kenn jaaxalul loo tàkkal bu ñëwee ci yow tàkkal dugg ci asamaan si boo nu waxul seen bi de ay ab xale lan lay def sëriñ bi kenn du mam lépp a ngi dox nag lépp a ngi dox dara taxawul yoonu murit a ngi naaw moo ngi satatati ca kaw la ne laalu suuf lépp a ngi dox murit yaa ngi daanu xalifa bi xaqiiqa jëmu ko sariixa jëmu ko déedéet murit yaa ngi daanu ñoo ngi joxe addiye ñoo ngi jooy lépp a ngi baax bu kenn naan yoonu murit léegi amul yoonu murit léegi yoonu murit a ngi naaw dara sikku ci mag ñaa ngi fi dëgg la ñoo ngi soññeeku dara jógewu fi da lépp a ngi fi xanaa da ngay ñàkk am pas-pas te si naa mi dul Mbàkke Sëriñ Tuubaa heure boo yégee ne moo ngi fi mu wan na la maa ngi fi heure boo yégee ne nekku fi mu wan na la nekkuma fi boo koy dund da lay xamal ne maa ngi fi heure boo yégee ne moo ngi fi mu yégal ne la maa ngi fi heure boo yégee ne kuy faatu la ñu koy suul ci bàmmeel ak nekk ca jumaa ja amul jot moom amul jot amul temps Sëriñ Muntaxaa bi mu ko joxee loxo ñaan laata muy sumb mbaxana mi la rocc loo xam ne moom amul temps sëriñ bi amul temps la amul temps ak espace amul ci moom boromam rek la tal daa seey ci boromam heure boo yëgee ne moo ngi fi mu yëgal na la maa ngi fi heure boo yëgee ne nekku fi nag mu dund ak yow nekku fi boo lambee doo daj dara xoolal ñuy dund Sëriñ Tuubaa rek heure bu ñu ko lambee daj ko amul jàng sax ay xaaral ma jàpp jàng salaatu ala nabi gis ko da nga koy Sëriñ Tuubaa yëg-yëg la birit la wér na de ay jàng dara déedéet birit la da nga koy yëg rek comme nii ñu koy yëg rek Sëriñ Muntaxaa gi yóbbu ñu ca kaw ñu koy yëg
day am loo xam ne dañ koo doyal maanaam ñun Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñul boo gisee tax ma sànni weer yi daanuwuma de damay bañ bu may liggéey Sëñ Tuubaa dara di ma kale ndax weer yi day dem ak a ñëw te daa maa xaw a ëpp tuuti ma sànni ko ndax bëgguma li may jàng maanaam dara kale ko déedéet maa ngi sama conscience tranquille waaye sëriñ bi liggéeyam bi bu ma ci nekkee moom damay fàtte lépp rek star agul ci territoire lu sëriñ Tuubaa mukk star ak ndaanaan da nga koy sànni ci àll ba boo noppee nag yooyu affaire yi xel la star ak ndaanaan yuy xew ak xew boo nekkee ci sëñ bi nag maanaam patrimoine bi ngay doon ilaha illallah looloo wér boo nekkee ci sëriñ bi patrimoine bi ngay doon birit ngay doon fun la laale nga takk nan ñu bàyyi ñu indépendant ci sëriñ bi waaw xoolal billahi ñëpp a ngi ci biir sëriñ bi ñëpp a ngi ci biir si naa mi du nit booy def dara te jàpp la yóbbu la ci sëriñ bi baal loola xës di yi ñuy jàng ak jooy yi Sëñ Tuubaa rek la ñuy war den ko mënta gis Sëñ Tuubaa xam na ne gëm nañ ko nag ñoo ngi jox addiyee tana nag te nag ñun dun ay dongay njàngaan nii di jàng nii fexe nan ba li murit gi def ñu jébbulu di joxe addiya xam nga tey lu tax ma yeex a ñëw damaa joxe woon sama addiya dama doon xool ko ma jox addiya ci kër Cheikh Ibra Fall da ñii seetaan la ñuy wax ñun li ñuy jàng dañuy yóbbu ci jëf waaye pas ay jàng nii rek mokkal ay xasaayit yooyu ci jëf la ñuy yóbbu ci maam Cheikh Ibra Fall ñun ñoo ngi jëf lépp a ngi dox jàpp woon Sëñ Tuubaa wax problème bi faaw ñu décentralité ni nekk ci ñun attanuñ ko ngënee li daam yi gën a tuut xel mun koo takk di root mbaa ki xel li maa yi daayu xóot lottal nga mboolem xarnu bi attanuñ ko xale yu ndaw ñun danoo setu di jàng xasaayit sax sunu bon gi ak sunu takk gi ñun setu di jàng xasida man boog man de setuma setu di jàng xasaayit dama koy tuubal rek setam gi barra anil xudduus min kulli danas waaw al xudduus la wax moo ko setal wa inda xayril xalqi jaawas anas kii da doon mépp daa wax ne yàgg na ak boromam te ku ci dugg des ci yaa ma sa gis ku dugg diggante Sëñ Tuubaa ak boromam des ci kenn weesuwu ko kitaabati kabatatil fujjaara wa fi sabilillahi lan ujaara moo raw ñëpp nee na yoonu yàlla maa ci raw ñëpp moo waral kuy créer ay jëm ca yàlla ak ñun yooyu yëpp jaaxaluñu ay jàppal lii ak ñun sëriñ bi rek dana am ñoo mën a jàpp nag waaye ñun moom sëriñ bi ñun da ngay naan sëriñ Tuubaa rek sa plateau sin amidun waaw bu ma fi ñëwee maa mënumaa sëriñ ndax birit bi ma foo dem nag mën naa sedd mën naa leen waaye birit bi may woo ak ñii ngay indi tey defal nga yoonu murid loo xam ne war na la cee sant muy sunu baay bu tedd bii nga jëlee njaarim mu ñëw tedd nga am geeg baaxam gi man ñii samay baay lan du ma ne samay jëwriñ samay baay lan seen Muntaxa gi daa yàgg ci yoon bi ku màndi benn at day moytu ko màndi téeméeri at cër bi ngeen am ci Sëriñ Tuubaa nu ngi leen ko bu wér heure bu ñu leen xoolee dañuy yëg sëriñ bi cant gu ma dajeeg yow tamit du ma ko bàyyi du ma ko def yow da ngay jëwriñ seen amidum tey maanaam murid yëpp nan ko ñaanal ak sëtu sëriñ ma Samba Kandi bii seen Abdou Lahad bu sa maaram moom daa sol mbubbam lii te ci daanukat yu mag yi la bokk léeg-léeg ñu wax loo xam ne damay daal di daw maanaam murid pire la ngi nii kii gën a seen amidul moom am na fulla ba moom ku du daanoo doo ko fréquenté déedéet kuy wax Sëriñ Tuubaa ak doo ko fréquenté déedéet sëriñ bi mooy lépp mukk ñun tuddunu kenn waaye sëriñ bi nag danoo woon lu wér léeg-léeg ñu naan am xamuñu ci dara léeg-léeg nga fekk nit boyoo nga ne xamuñu ci dara daa am loo xam ne loo sigut lii mënta nekk boo calculé zéro la lay jox sëriñ bi amul calcul am xel ak gu fa heure boo nu ngoone moo ngi fi mu yëgal na la maa ngi fi de man de yëgal na ma ne moo ngi fi man fu may tukki fu may dem du ma yóbbu barke kenn barke Sëñ Tuubaa laay yóbbu ci laay war ci ab yooyu moom laay wàccee moom laay wàllee du ma tudd kenn ku tedd ki rek waaw am na ku ma mas a wax ne man naa la defal dara ma ne ko dé waxal seen bi rek boo ma ko naree defal kooku ndax kooku mbiram du wëy kii mbiram day wëy ab ba xayta soiti ma ala atoi yow murit nan am yow da ngay dimbali murit gis mi Sëñ Tuubaa amul toj na réew mi Sëñ Tuubaa amul toj na réew mi ndax yéen a nu mën a jàppale faaw ngeen ñuy jàppale murit yi ngeen leen di jàppale seen pas-pas xam nga ne yaa ngi liggéey lu bari ci yoon murit léeg-léeg nga gis ko amutoon pas-pas seetaan sa plateau bi am pas-pas billaahi léeg-léeg nga gis ku daawut joxe addiya seetaan la di joxe addiya léeg-léeg nga gis ku daawut joxe jàng xasida seetaan la jàng xasida plateau bi moo ngi defar Sénégal moo ngi defar adduna bi
du plateau caaxaan. yow de bi nga duggee kër sëñ Amdi Xadi tey xam nga ne saf nga sàpp ak murit ndax nit dugge na fa te amu fa cër bi nga am ndax la ko waral mooy ñooñu lenn lu rax néewuñu ci ak murit burit lañ yor te ni nit ñi mel ci yow sax saf murit ko sëñ Baye Muntaxa mi bu njëli kàddu gi rek loolu lañ njëkk a seedeel man ma xam ci lu wér man sax saf sëñ Touba ak sax bëgg sëñ Touba moom man awma lu ma ci te ñi ci dugg ci ay nit ci loolu ci sa pas-pas boobu ngay liggéeyal sëñ Touba kenn xamul nu mu toll ci àddina damaa toog fii ne leen l'homme de l'année mooy sëñ Amdi Xadi Fall rajaw naa ilaa naar faal li jannaati kawsara rajaw naa ilaa naar faal li jannaati kawsara sharifun karimun hinda Tuuba wa kawsara sëriñ Amdi Xadi Fall borom daaru bayre rajaw naa ilaa naar faal góor dëgg maa ngi sëriñ Amdi Xadi Fall borom daaru bayre siggi béen ni a yàlla jàmm nga am rajaw naa ilaa naar faale li jannaati kawsara sharifun karimun hinda Tuuba wa kawsara sëriñ Amdi Xadi Fall borom daaru bayre Cheikh Amdi Fall yaa mat borom rajaw naa ilaa naar faal li jannaati kawsara sharifu bàyyi sëriñ Amdi Xadi Fall borom daaru bayre borom ndogu yi ak bari doole karimun hinda Tuuba wa kawsara jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall lamp bisayxi bambatal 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 leeral ngir réew mi yaay kamal yàlla nga dolley derexe Cheikh Ibrahima Fall yaay ñag bi Cheikh Bamba ñag murit yi waaju la ñag di yàqu ndax yaa moom ruu yi lan ko may Cheikh Ibra Cheikh Ibra Fall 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 Cheikh Ibrahima Fall Ahmadou Fall Sayer Njaay biram ji bii ma ca ngaay góor dëgg maam yi sëriñ Amdi Xadi Fall borom daaru bayre lan ko may ba julli wàcc waa këram bët di ca dal waaju ko weddi moom laa yërëm Cheikh Ibrahima Fall Baay Fall bi sëriñ Amdi Xadi Fall mooy l'homme de l'année moi au moyen ki nga ko war a wax mooy sëriñ Amdi Xadi moi au moyen gii ñuy wax sëriñ Amdi Xadi lañ ko war a wax barke sëñ Tuubaa lu mu yor jox na ko sëriñ Mouhamadou Mountakha su daanu kat bu mag wallaahi dama faa dem tey Cheikh Abdoulaye sëñ Khalifa Fall maa ngi koy nuyu di ko ziyaare doomi sëñ Amdi Xadi la ne ma yeggal ci waañ wi nga xool man nag doomi sëñ Cheikh Assou Ndiaye Fall ñu dugg ci waañ wi dem ba ca gétt ga